premier mois 2026 Jéeri TV mu ngi woon Jolof ànd goon ak Thiarène Family nekk date historique ci Thiarène Family ndax waa Thiarène Family dañoo organiser woon benn tour de famille bu am solo fële ci Jolof te Jéeri Birane nga xëyee mbokk yi dañoo ubbi alquraanu karim dañ ko ubbee ñaanal ci seeni maam yi nga xam ne ñoo doon jiitu amuloon fa aussi ay waxtaan yu am solo lu aju ci seen maam ak ci seen tour de famille bu pare amoon na animation yu am solo suivre seen boppu programme bi incha allah. وبالتاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال حبا وبالذال زكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفى وبالسين صناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالطاء ضياء وبالطاء طهارة وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنوراية وباللام ملك لقاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم مقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى mbaaxu yàlla ak man-manam ak sañ-sañam dogal tey ñu ñëwaat fii ci Jolof fii nga xam ne suñu maam yi yëpp fii lañu fekk baax di nuyu nag kilifa yëpp rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci suñu ginnaaw ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci sant di nuyu soxna yi fa tabarakallahu bàyyi nañu soxla yëpp bàyyi yitte yëpp ñëw ba fii pour taaral bés bi kon ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm kon dañu commencé liggéey bi jox kàddu gi ki nga xam ne moom moo waral lii yëpp muy Alaaji Samba Dieye Sarr sama mbokk yi sama kilifa yi toog samay bay nga xam ne tey ñoo fi représenté maa ngi nga xam ne lii yëpp tey ci ñoom ñoo ko waral maa ngi leen di nuyu di leen faral di leen dalal di nuyu gan ñi rek sama gan samay mbokk waaye jëlee gis naa la di leen wax bisimilah dal leen jàmm ah bés bi
waa dëkk sama waa dëkk ñu ngi nekk ci man gis naa leen ñu mobilisé wu gis naa leen maa ngi leen di sant di leen gërëm sant naa ñëpp képp ku ci ñëw gis naa la maa ngi lay sant di leen ñaanal yàlla. daaw bi ma yëkkatee sama kàddu ci Sadio dama sant sama borom ñetti yoon dama ne ma santee woon sama borom bi ñu yàlla mayee ñu commencé lii ci génn kër muy dox di dox ba màgg ñu yóbbu tuur bi Sadio gaaree fa ñetti minicar ak i particulier wane ak waa dëkk ba ñu fa fekk ak ña dëkk ci tund woowa ñëw seeni moyens yi bopp ci loolu laa santee woon sama borom wane mbokk yi ren ma ne alhamdulillahi ala kulli haal wallahi lazim lii ñu nekk lu neex la ay bokk ñoo fi daje yoo xam ne musuñu bokk fu ñu dëkk wane musuñu gisante wane mbokk yooyu li tax ma ne ren alhamdulillahi ala kulli haal yéen ngeen nañu toog ci baas bii ñëpp ñi ci ëpp ñoo bokk benn maam te musuñu gisante musuñu xamante ci ndogalu suñu borom bi tabaraka wa taala di ñu may ba tey ay nit jógee Sadio jógee Buudi jógee Kambel jógee Dakar waaye jógee lu yaatu ci biir Sénégal dagg paas ñëw ba jéeri biran gi kon dañ ne alhamdulillahi ala kulli haal yëkkati ci ñaar Iba Sarr mooy kilifa Thiarène ci xale yi Iba Sarr yëkkati kàddoom ci kër gi lépp jox ma Adjuma Sarr di président groupe bi di sama rak keroog bi yàlla defee ñu jox ko président groupe bi la ne ma sama mag yaay nekk sama wet yaay nekk sama kanam yaay nekk sama gannaaw ne ma sama kàddu yaa ko yor samay wax yaa ko yor lépp loo xam ne lu war ci yow la dañ war koo def Abdou wax ma ko ma def ko kon Adjuma Sarr moomu aw ma fayam yàlla na ko yàlla fay kàddu Adjuma nag ak kàddu Iba Sarr laa fiy waxee te taxawaay rafet na Iba mag nga mu dal mag nga mu lewat mag nga bu uuf say bokk te uuf gi ngay uuf say bokk yàlla dafa def yàkkamti woo ci dara taxawaay bi rafet na yàlla yàlla fay la Iba li ma bëgg a wax bëri na waaye ma ñëw ci sama rakk di waaye mën naa ne sama xarit waaye mën naa ne nit ku ma jege Adjuma yàlla yàlla guddal sa fan Adjuma ñoo juddandoo ci kër gii yarandoo ci kër gii màggandoo ci kër gii ba tey génn wuti dara moo ñu boole man ak moom yàlla mi dara tëwul mu fekk ma Espagne keroog bi Adjuma juddoo ci kër gii ba fekk ma Espagne sama digganteeg moom dara ñaawut muy guddi muy bëccëg léppam loo xam ne yitteem la Adjuma sol naw dàllam di ko waxtaan ceeg man jël ci sama xalaat jël ci loo xam ne les décisions boo xam ne bu muy defal boppam la mu ñëw njëkk jee waxtaan ak man kon Adjuma yàlla yàlla fay la lii ñu la dénk nag ñun famille Thiarène dañuy wax ne jig nga ñu ndax njiit su fekkee ne da ngaa commencé la ngay commencé di benn muy màgg di màgg ba tey ñetti minicar yan doon wax léegi moom kenn waxatu ko particulier yi ñu doon wax lañ doon wax kenn waxatu ko ndax lu fi nekkoon daaw rek yokku na ren ñettam ba ñeentam kon alhamdulilahi rabbil alamina yëkkati fukki junni joxuma ne ma maximum dama mën a fàtte waaye fukki junni yooyu de maa ko barkeeloo ca bis ba gan ñi naan ju ndox kon Adjuma Sarr joxe na fi fukki junni yoo xam ne ci kër gi la jëm si ci li ñuy naanee ndox daaw bi ñuy jógee ci Sadio dañ fay yoroon benn bor boo xam ne 110 000 francs la xam naa sax maa ngi def loo xam ne bëgguma ko man ci sama dund te ku dëkk ci dëkk bi xam nga ne man du ma doxee noonu def di ko wax wala ñu di ma tudd ci
bureau man loolu sama jikko waaye nag mbir mi moo demee foo xam ne il faut ñu leeral ko parce que mbir mi dafa nekkoon suñu bopp yàlla def ñu yoroon fa benn bor boo xam ne 110 000 francs la ñu ci bor ko ci kees bi waaye francs yooyu jënd naa ci 180 bahts 180 daf lay jox 58 500 muy 180 bahts yi ñu jënd CP bi ma fay mu andi ko 30 euros laa ko fay 30 euros boo ko calculé da lay jox 20 000 francs ginnaaw bi bahts yi ñëwee am na bahts yi mu yónnee ci góor a géey sëñ Muudu muy dem jëli ko ki ko doon yóbbu jógee sama kër Mbay Fall 1000 francs laa ko jox ginnaaw ci loolu am na benn jakarta bu ma fayaat mu yóbbu ay bahts kër sëñ Moodu mii 3000 francs laa ko fay sëñ Moodu mii moo ko waxaale xaalis boobu boo ko totalee da lay jox 101 500 kon ci 110 000 yi ma waxoon ne leen man dinaa leen ko remboursé fay ko delloo ko ci kees gi 110 000 francs yooyu 8 000 francs moo ci des mooy junni ak juróom-ñaari téeméer yi mi ngi nii maa ngi ko yëkkati teg ko ci loxo sëñ Modou mbokk yi ñu ñëw ci li ñu boole fii tour de famille yi ñu ngi ko commencé woon 2015 di ci liggéey le 22 juillet 2015 lañ ko commencé woon ginnaaw boobu ba léegi nag ñi ngi def ay daje doon def ay daje mais daje bi nga xam ne moom lañ commencé njëkk yi ñu ngi ko commencé kër Papa Ibra Kouma Sarr 2019 biñ ko defee foofu nag yàlla may nañu ci ndam xale yi ñëw ndax man damay ndaw ci famille bii waaye famille bi am soo xam ne dañu ma faa teg mu yéem ma lool ci àdduna damay wax ne famille bi tax na ñemeetuma juum ci dara ci àdduna famille bi tax na képp ku may ñaanal na ma ñaanal moo fa gastalu ci sama kanam bopp yi ndax gënuma cee ëpp daraja gënuma cee mën a wax gënuma cee dispos waaye famille bi dañ maa jël diglu sama kàddu diglu samay wax lu kër jaxasoo wala lu xale dëgër pour ne du ma joxe wala du ma def wala du ma bokk keroog bu ma yëkkatee sama kàddu def ci yàlla may ma di tax kon loolu ma am ci famille bi loolu laay sante famille bi yàlla yàlla fay leen ñun ñi yàlla moo ñu boole benn maam comme que yàlla dañoo boole benn maam ñu bokk nekk ci dëkk bii nañ Sarr moo doon jawrinu borom dëkk bii yàlla defaloon ko borom dëkk bi di najaayam waaye wóolu woon ko lool boole ko ak njabootam ginnaaw bi mu ko boolee ak njabootu borom dëkk bi yépp déggaloon Mame Mor Sarr déggaloon seen waajur Mame Mor Sarr yoraloon ko liggéey waaye Mame Mor Sarr yàlla mayoon na ko loo xam ne lépp loo xam ne nit yaa koy def ci biir dëkk bii seen Mame Mor Sarr am naa yaakaar ne bu dul lu neex yàlla boo ko séenee da nga daw wala da nga làqat ci góorgóorlu ñun gone yi jàpp ci liggéey bi yombul de ndaxte li ñuy def di solda Moodu mi ak Cheikh Sarr mi seen maam bi leen jur ak sama maam bi ma jur ñoo bokk benn ndey ak benn baay ñoom ñu nekk Sadio musuma leen a xam man ma nekk Jéeri Birane musuma leen a xam man ñi dox rafetal ba mu rafet ñun ndaw ñi ñu des fi tey man naa wala waa commission bi di sant mbokk yi yëpp di leen gërëm محمد
Adinaag li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. Adinaag li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. Adinaag li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. Djily TV mu ngi disponible ci mboolem programme yi nga xam ne am ngeen ko ngeen mën ñu suivre ci suñu chaîne YouTube ci Djily TV TikTok Djily TV ak Facebook mboolem plateforme yi disponible na aussi ci seeni programme religieux programme sport culture yëpp yi nga xam ne bëgg ngeen visibilité Djily TV yi disponible kon mbokk yi Djily TV daal ca kaw ca kanam ci lu baax.